asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax di nuyu suñu mbokki internet yi ñu bàyyi xel ci Vision Rewmi ak Mara Seck TV ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm bu baax a baax tey nag dañ leen indil loo xam ne su ngeen ko gisee dina leen amal njariñ ñu koo xam ne ñëpp dañu koy bàyyi xel waaye li muy def da koy def te yàlla rek a tax lépp li muy liggéey ci alxuraanul karim la koy liggéey ak yoo xam ne dara diine du ko ci jam ndax lépp da ko teg ci siraatul mustaqim kooku nag mooy Serigne Cheikhouna Diong moom lañ fas yéene dalal incha allah fii ci suñu site internet yi ñu leen limal muy Vision Rewmi ak Mara Seck TV Serigne Cheikhouna ñu bàyyi la nga nuyu ak askan wi ak suñu mbokki internet ñu bàyyi xel bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سدد لساني نوّر جناني سفي أماني وسد برائي واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوّر وقلبي أرسدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax rawatina yéen waa réew mi moo xam fii ci réew mi di Sénégal wala ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar te di leen jaajëfal di leen ndokkeel bu baax a baax jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax ci dalal gi nga ñu dalal ci noonu ngeen ko waxee ci seen yu mag yu tedd yooyu di leen Vision Rewmi di Mara Seck TV kon noo ngi lay delloo nuyu ak siyaar di la jaajëfal ci dalal bi bu baax a baax jërë ngeen def. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bu mu ci ay boobu jërëjëf ci dal gi ak tey gi Serigne Cheikhouna kon bu ko defee dañu dugg ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Serigne Cheikhouna day ñaan Serigne Cheikhouna kañ la commencé ñaan gi ak lan moo ko dugal ci ñaan gi day lu ko dond wala ak yan xam naa yooyu danañ ko def laaj par benn waaye Serigne Cheikhouna lan moo ko dugal ci ñaan da ko dond wala daf ko jàngi ak fan la ko jàngi bu fekkee mën nañ ko xam loolu daal lañ bëggoon nga tontu ji incha allah. tabarkalla jërëjëf mbokk mu baax mi noo ngi lay delloo nuyoo ko ziar bu baax a baax da la jaajëfal ci laaj bu am solo boobu nga laaj dëgg la xam-xam dafa doon ay funoon yu bari ay fànn yu bare te anam bu ne nit ki mënees na caa wuute xam-xam alhamdulilah nag noo ngi sant yàlla comme ni nga ko waxee donte yi fi yàgg nañ koo def donte nag sunu waajuru góor dina koy liggéeyee jox nañu ci ndigalit ñu di ko def waaye dafay am loo xam ne faaw nga def ko ak tarbiya danga koy liggéey benn moo xam ci al ismullahi al azamu lay jëm nga di ko liggéey ba sunu boroom lim la ci tawfeexale mu tawfeexale ko ca leneen li ci desit danga koy tarbiya jaarde ko ci ay mag ñu baax ñoo xamante ne bii ñu ngi ci biir réew mi liggéeyal yàlla waaye dundal turu yàlla ba am ci liñ ci bëgg nga ñëw nekk ci seeni ron di ko tarbiya ba seen xol sedd ci ñoom ñu jox la ca lañ la ca war a jox jaar nañ ko ci nag ci ay anam yu bare bari ci ay kilifa yu bare bari insha allahu taala foofu daal mënees naa wax ne fi la xam-xam bi jógee am na ci loo xam ne nag ci sunu wajur lay jógee moo ñu ciy jox ndigal ñu di ci doxal. jërëjëf Serigne Cheikhouna dafa am nag benn jàngoro boo xam ne dafa sonal nit ñi muy lu jëm ci wàllam ndoxam siti ndax Serigne Cheikhouna daf koy faj. waaw kay ndeysaan Serigne bi loolu danaa ci sawar lool ndax dafa lëmbe jamono waaye dafay lu xaw a doy ci man lool waaye tamit dafay lu xaw a yéeme te naqaree faj lool te jamono ji fii ñu toll sonal na réew yi ndax loolu li mën a gàllankoor ci doomu aadama ci biirub dundam waaye ci yaramam waaye da koy gàllankoor ba ci sax biir néegu sëyam moom nag ndoxam siti mën naa feeñ mën naa ñàkk bañ a feeñ waaye alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax ndax sunu boroom ni ma la ko waxee rek ci sunu tarbiya tawfeexal nañu ci tawfeex joo xamante ne bii
dinañ ko dindi ci doomu aadama bi ci kaw bu toppee traitement yi ñu ko war a traité insha allahu taala mu di ko jëfandikoo ni ñu ko waxee yàlla mën naa dogal loolu mu dañ dem di dañ ba seet wecc ci yaramam waaye nag maa ngi leen di bàyyi xel ne doonut loo xamante ni bi des koy faj ci jooni wala doon na loo xamante ni bii moom rawatina bu xawee yàgg ci doomu aadama bi loolu nag kon nit ki day aajowoo mu am patience ci ki muy jëflanteel mu di ko ñaanal mu jël ci temps topp ko ba traitement bi àgg insha allahu taala waaye képp koo xam ne ñoo ngi ciy jëflante insha allahu taala sa xol dina sedd si wax dalee appal wala app nag yàlla rek a ko jagoo waaye manes naa wax ne daal sunu traitement ci diir bi ñu la koy jox insha allahu taala soo ñëwee jëfandikoo ko noonu rek da nga ci gis changement yu wér diir bi day am fu muy yem dina am fu muy yem mais nag ci biir fi muy yem ça n'est pas ci kaaw ndoxu siti nit ki ndax jàngoro yëpp mënuñu maase yem nit mën nga ko saafaraal une semaine am mën nga ko saafaraal 15 jours mën nga ko saafaraal 21 jours mën nga ko saafaraal 1 mois ça n'est pas ci fi yaramam toll ci biir ndoxum siti insha allah taala ndoxum siti jàngoroy Kajoor ñoo bokk wala dañoo am wuute ak lan moo leen di wuute ki am jàngoroy Kajoor nan lay manifesté woo ci jëmmam moom waaw kay tabaarkalla ba nga xam ne moom dafa xam ne am na jàngoroy Kajoor ndeysaan tabaarkalla sëriñ bi loolu nga wax am na solo lool jàngoroy Kajoor dafa doon ñaar li ñuy wax interne ak externe ñu di ko tuddee hémorroïde tubaab di ko wax loolu picc Kajoor la ko wolof yi di faral di wax moom nag dafa am nu muy manifesté woo ci biir nit ki ndax nit léeg-léeg dina lekk reesam lekkam bañ a rees waaye tamit dana toog biiram di jooy di xurur ri mu yaakaar ne sax feebar la te fekk dara waroo ko lu dul mbirum jàngoroy Kajoor boobu nekk ci biir loolu la ñuy wax interne am na boo xamante ne bi externe lay doon su nit ki demee ba nga xamante ne bi dafa seere goo xamante ne bi ëpp na ci yaramam wala li muy seere bari na su boobaa jàngoroy Kajoor bi jamono bi nga xamante ne bi ci la nit ki dem toilette noonu muy forcé woo di naju dina mujj di pressé fi mu war a jaar nga xam ne dootu fa mën a jaar dem àll yi day xaw a mel ne lu dëgër loolu mooy waral mu dem bay def picc mais insha allahu taala ñaar yooyu yëpp dafay faral di gaar nit ki moom nag loolu la xaw a waroo ak ndoxum siti ndax ndoxum siti mën na feeñ ci yaram di ko xub wala mën na feeñ ci yaram ci ay ve mën na feeñ ci yaram ci ay bët mën na feeñ ci yaram ci anam yu baree bari mën nay xasan yaramam mën nay tàng yaramam kon ñoom ñaar ñooñu daanaka mënees naa wax ne benn la du benn la ci boo leen bëggee faj wala ilaa boo dee xool ci seen biir cosaan bi kii day doon ndey ji kii doon bàyyi ji rek daanaka ñoo bokk garab waaw daanaka rek non am nañ différence nag ndax nit du faj ndoxum siti mu nekk ci biir doomu aadama wëlbati ko waat bëgg a faj hémorroïde bi doon picc génn kooku boo bëggee ne ñoo bokk garab wax dëgg yàlla fa lillahi alhamdu wa shukr ndoxum siti bu yàggee ci nit ki mën naa wàññi ngóoram ku góor ki ci lu wér parce que ci sidit ngóor ci sidit lay dox te ndoxum sidit dafay jàpp nit ki dugg ci ay siditam ba bu yàggee sax ni mu war a mën a yëgee boppam ci biir néegu sayam dana wàññi ko bu baax amaana sax tële mën na ko caa fekk daanaka nag loolu day xaw a dugg ci biir jàngoroy Kajoor ñoom ñaar ñëpp ndax ci branche u sidit yi ñuy jaar deret bi ni mu war a mën a fonctionner ni mu war a circuler dëgg-dëgg dootul mën a circuler wu ba sidit gi kattan gi mu war a mën a am pour jëflanteeg soxnaam dafay daal di manqué incha allah. bu dee hémorroïde tamit day wàññi ngóor wala. waaw ci lu wér. junj naa la ko léegi nee naa la diggante ndoxum siti hémorroïde ñoom ñaar ci cadre sidit la ñuy dox. te doomu aadama bi jëflanteem ak soxnaam ci sidit lay branché wu. kon nag ñoom ñaar buñ demee ba sonal sidit yi. néew kattan mën a am foofu incha allah. jërëjëf ku jigéen ki nag ndax mën na dem ba tel ba moom mu tee ko am doom wala. waaw daanaka ñoom ñaar ñooy bokk xaal. ndax kii góor la kii jigéen la. te it bu dee jigéen a da nga dégg sax léeg-léeg wala fii wax ne kii dafa am soccet te loolu leneen la. moo tax daanaka boo xoolee rek mën nga leen a xaw a àtte ci ñoom ñaar. ñu yem même cause. mais nag soo demee bay liggéey tamit bu nit ki ñëwee yaay xam ci anam bi nga koy liggéeyale incha allah taala. sëñ Cheikhouna bu nit ki ñëwee da koy seet ba noppi wala. alhamdulilah yaa ngi wax lu am solo.
tabarkàlla des na ko daanañ ko def waaye jamono jii daal wax dëgg yàlla ci liñ gën a yëngatu dëgg-dëgg mooy al istixaaratu sunniya loolu daal lañ gën a fasoo liggéey képp boo xamante ni bii daal yaa ngi fasoo ñëw ci Serigne Cheikhouna incha allah xam naa da ngay jéem a diggante moom bala nga ñëw rek boo ko defee ngir mu mën a jëflante yow ci cadre istixaara daanañ seet nag ci yenn anam yi waaye ka irsa dëgg-dëgg rek la ñuy jëfandikoo ci loolu waaye bu dul loolu moom daanaka ci al istixaara la ñuy jëfandikoo. jërëjëf ñu ñëw ci li nga xam ne mooy néew kàttan lan moo mën a joxe néew kàttan. tabarkàlla faiblesse sexuelle maanaam na ko tudd noonu ci tubaab. néew kàttan nit dana foye boppam ba néew kàttan. fekk ko ca foye sa awra rek mën na koo sabab. waaye ñaar yi ma la tuddalit mënees na koo sabab. mooy diggante ndoxam su di ak hémorroïde jaxasoo gu bari tamit de trop ba nga xamante ne bi ci kudul sa soxna ñaare mën na dem ba indil la feebar boobu noonu ñuy wax néew kattan waaye alhamdulilah daal comme dal yi tamit mel na ne yàlla def na fi lu koy saafara incha allah alhamdulilah jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leeral googu noonu ki nga xam ne dafa néew kàttan ba ñëw ci yow ndax da nga koy appelé bis wala da nga koy jox traitement boo xam ne daf koy topp. macha allah sëriñ bi ki nga xam ne sun borom dogal na mu loolu dal ko néew kàttan dafa doon ay anam ndax benn rab sax mën na téye nit ba du am ba mu néew kàttan moo tax nag comme ni ma la ko waxee léegi bu ñëwee incha allahu taala dinañ ko saytu ba xam lan moo sabab néew kàttanam ci anam yum doon it incha allahu taala danañ fi jëflante ak moom waaye ci liñ ci mën a wax ci nga xamante ni daanañ ko dindil doomu aadama moom maximum bi mooy 15 jours yi 15 jours incha allah traitement bi su ko diiree nit ki lim ci soxla dina ko am te avant ci biir 15 jours yooyu sax saa bu tàmbalee jëfandikoo garab dina yëg ne avancement mi ngi am ci moom waaye nag maa ngi bàyyiloo xel nit lenn man dafa am noo xamante ne bi su may jëflanteeg nit ki néew kattan dina njëkk ci moom ñaari traitement yi moo xam am na ko wala amu ko waaye damay gëm ne bokk na ci li koy sabab mooy diggante ndoxam siti ak hémorroïde dinaa ko jox ñaari traitement yooyu mu am nu mu ci jëfandikoo ba noppi ma soog a commencé ak moom traitement néew kattan bi incha allahu taala ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku ndeysaan alhamdulillah waaw loolu de moom yàlla def na ci tawféex ñoo ngi ciy jëflanteeg yi nit macha allahu taala kumute dafa bari ay anam nit yaramam dana tilimaay boo xamante ne bii moo xam ci cat wala ci ab liggéey wala rab sax def ko ba nga xamante ne bii buntu wu mu dugg dafay tëju lépp lu mu yaakaar dafay dañ kooku it su boobaa dañuy ñëw ñu xool yaramam suñ xamee ne ci anam boobu rek la nekkee dañ koy fóot ba mu set wecc incha allahu taala ñu duyal ko nabam mu dem kooku moom alhamdulilah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ci anam bu ko nit bëggee rek am na fi ndem som na yàlla ki nga xam ne dafa umu moom ci la cat laxasu ci la ay rab laxasoo yëpp dangay faj ku rab jàpp rab de moom xam naa duñ xam-xam bi mi ngi fi waaye nag soobaguñ ci ndax xaal biñ toll daal ñoo ngi koy bàyyeendi xel donte nag xam-xam baa ngi fi waaw ki nga xam ne dafa wër place bi bëgg dee ba sonnoon lool bëgg place tabaarkalla bu ñëwee ci yow njàqareem day jeex alhamdulilah kooku moom ñoo ngi ci sant yàlla benn moo xam nit koo xam ne dafa yor ay diplôme bëgg fu mu ko déposé ñu jël ko wala koo xamante ne bii moo xam day amul am njàngam sax waaye bëgg na yëmut ci benn barab wala bëgg na place bu muy yëmutoo incha allahu taala kooku su ñëwee buñ ko defalee orientation alhamdulilah lim ci bëgg dana ko am dem sonn yàlla ci lu wér nga xam ne daal wër na daal ba sonn waaw bu ñëwee incha allah kooku moom amul luñ ci sikki saaka bu dee ñoo ngi ñaan nag yàlla ndax moom rek mooy maye waaye ci kaw sababu doomu aadama ak yor xam-xam boo xamante ni bii fi nga ko sukkandikoo fu wóor la fu leer la nga teg ko ci anam yu wér te wóor incha allah taala loolu mi ngi fi jërëjëf kon léegi da nga ñuy fàttali sa numéro ak sa adresse bu ko defee ñu doo ko continuer ci yeneen laaj yi nga xam ne moom lañ dese waaw ndeysaan sëriñ Cheikhouna ku bëgg a jot mën nga koo jot ci ñaari numéro yi
muy 78 104 41 89 78 104 41 89 wala nga ñëw ci commercial muy 76 562 20 20 waaw 76 562 20 20 ok adresse bi moom mi ngi fii Parcelles Assainies unité 26 ci poste de santé bu 26 bi incha allahu taala. jërëjëf kon mu mel ni kon yëf yaa ngi noonu Serigne Cheikhouna Diong moom lañ dalal ci seen site internet bii di Vision Rewmi ak Mara Seck TV tey ñu fekk ko fii ci këram gi ci Parcelles Assainies unité 26 fii jàkkaarloo na ko poste de santé bi bu 26 bi Serigne Cheikhouna nit ki nga xam ne dafa bëgg bayre ki nga xam ne daal lu mu def du siiw xaw a ñàkk xorom ba mel ni man bu bëgg bayre lool bu ñëwee ci Serigne Cheikhouna ndax mën na cee jëlee mbégte. wax naa la ko léegi daanaka diggante kumute ak ñàkk bayre daanaka benn la rek. waaw waaye incha allahu taala loolu moom dama ciy sant yàlla. dama ci ndamu nag. dama ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. ndax falillahi alhamdu wa shukr. mboolem koo xamante ne bii rek ñoo ngi ciy jëflante ak yow yaa ngi ciy am satisfaction. yaa ngi ciy sant bu baax a baax. dama dul bëgg nag di toog comme publiquement rek. naan defal naa nit waaye wax dëgg yàlla ñii dem di dellu si moom ñoo ciy santal seen bopp alhamdulilah kooku moom liñ ci yàlla taw feexe rek ñoo ngi ciy sant bu baax a baax waaw si Cheikhouna bayre ak muslaay ñu ànd wala bayre mën naa dem muslaay toog dañuy wax ne nag foofu benn sew-sew mi ngi fi te ci borom xam-xam yi lu mat di sóor la lu mat di bàyyi xel la ndax sew-sew bi ci nekk mooy nit ki diir bi muy wut kaaraange bayre mën naa des am na ci ñoo xamante ne bii nag dañuy wax ne bu dee ndawa mën naa jóge ci mbirum kaaraange ba të su boobaa nag léegi li des ci ëpp ci dundam mën na wut bayre ngir mën a siiw leneen beneen version bi nga xamante ne nit ñaa ngi koy indiwaat itam mooy nit bu ne bërit ci misaal toll am benn circonstance bu mu toll na wut ubbeeku ba am li mu bëgg commencé wut ak dëju waaw léegi nag ñaar yooyu yëpp dafay am incha allahu taala bu fekkante ne nag ñaar yooyu suñu borom dogal na mu am nit ki mooy xool ban na ci zoa ndax man damay wax naan ndab des koy raxas ba mu set nga soog cee def su boobaa la nga ci def danga ko mën a jariñoo waaye nag soo tëbee tëb fekk ndab lu tilim nga ñëwut def ca loo bëgg a jariñoo amaana jariñoo du la jariñ waaw kay kon bayre mën naa dem bàyyi muslaay wala da ngay def muslaay ba noppi doog wut bayre ñaare de wut muslaay ba dëgër soog wut bayre dafa gën a dalum xel waaye nag nit mën na am bayre soog wut muslaay mais nag yàlla daal mooy xam wakun muizan lana min sarri chi hasadin max charri famin wa charri layni yallaahu wa charri chihrin wa charri alxalqi in zihimo maa jinnihim wa zawati summi yallaahu loolu dafay faral di dikk ci nit koo xamante ne bi da ngaa njëkk ci bayre te wutoo kaaraange ndax su boobaa bët bu aaya ngi fi lamiñ wa aaya ngi fi njabara ngi fi lu nee ngi fi te jamonoy léegi ji falilahi alhamdu ni mu tëdd kenn ko ne xam na ko jigéen bu taxaw alhamdulillah kooku moom suñu borom def na ko fi jigéen bu taxaw incha allah waaye nag ci taxawin yi comme ni ma ko waxee rek danga koy seet damay listixaar ba xam ni ko taxawal ndax jigéen rab mën na ko taxawloo ñàkk sëy gu yàgg mën na ko taxawloo ndoxam siti mën na ko taxawloo hémorroïde mën na ko taxawloo moo tax waaye yu wóor a ngi fi tegtal yu mag yu wóor yoo xamante ne bii tarbiya nañ ko ba am ko mi ngi fi yoo xam ne incha allahu taala képp ku loolu dal buñ xoolee ba xam ne lii moo ko taxawal nden soob na yàlla bu dikkee des na ko saafara góor bi nga xam ne man ne moom dafa oyof nag waaw man ne yu mu woyof de xam nga xam-xam dafa doon luqatu xóot loolu luqatu xóot ba noppi bari sew-sew te yàlla moom ci mbaaxam dafay maa huwa shifaun wa rahma lépp alxuraan lépp sifa la ak yërmaande ci la ñuy sukkandiku ak tegtal yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon ba mën ci saafara yenn tawat yoo xamante ni mi ngi dal doomu aadama ndax jamono ji ku jug ne da nga bëgg a dimbale ngi doomu aadama yi
sa gëstu doo ko yemale ci lenn rek da nga góorgóorlu foo xam nga dugal fa sa loxo donte nag du ñàkk nit dana am lu gën a spécialisé wu waaye teewut xam-xam yi da nga koy wut ngir garde ko dajale ko fi amaana ci kanam din la mën a mos a dimbale incha allah sëñ Cheikhouna tey man su ma ñëwoon daal dama bëgg xale bu jigéen bii ma bëgg nga boole sama diggante man ak moom ba lu ma ko wax mu def kon sëñ Cheikhouna dina def loolu waaw wala da lay laaj ndax da nga koy jël soxna wala lan wala day jékki-jékki rek def loolu mbirum noob de su ma la déggee loolu nga bëgg a wax incha allahu taala loolu nag dama ci xaw a interpellé danaa ci di ci bàyyi xel tuuti nga xam naa ne fi ma ci gënoon a gën a saware mooy ñaari way dencante yoo xamante ne bii foofu laa jëm si woon seen diggante xaw na am negas nga bëgg ñu amuk juboo wala biir famille boo xam ne seenu déggoo dafa des da ngay fay coow incha allahu taala seenu déggoo dafa des nga bëgg ñu amuk juboo ndax loolu daanaka rek boo ko dee def jaamu yàlla rek bu mat sëkk la moo tax loolu foofu laa gën a xuuse que donte nag lii am na fi waaye fi ma gën a sawar ngir liggéey mooy diggante ñaari way dencante tey foofu dana fi bàyyiloo xel ñu baree bari ñaari way dencante léeg-léeg mbir dana ko sabab seen taxawaayu sëy bu baaxut dana waral xuloo dana waral coow loolu maa ngi koy laaye biir sama bopp di ko laaye biir ñëpp képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dugg ci ab sëy na nga xam ci ban taxawaay la taxawee ba noppi ndax loolu li muy indi ay cause ak i problème ci biir néegu sëy bari na lool waaw sëñ Cheikhouna dana ko jëm ci wàllam ñaanu sport ak yooyu sport football maanaam football lambu lu ci mën a doon rek wàllam sport rek waaw xanaa de ci cadre gone gi la ñuy wax wala ci cadre ñàkk am âge yi wala ci cadre ñàkk ndigalul kilifa bi waaye alhamdulilah moom xam-xam yu dugg ci domaine yooyu yëpp am na fi comme ni ma la wax léegi rek pour jóg uniquement ngir dox ci jëm ci moom la ñuy wax ak ñàkk ca dox jëm wala nga ñàkk ci am sa ndigalul kilifa wala nga am ko ci waaye lépp luñ ci am ndigalam rek incha allah taala loolu fàgg nañ ko ba bàyyi ko fi sëñ Cheikhouna day toj liggéey maanaam kuy liggéey ba liggéey bi jàpp ko mu am jaaxle lool ndax bu ñëwee ci sëriñ Cheikhouna mën naa toj liggéey bi ba kooku set wicc kooku moom dama la ciy jox résultat yu leer kër goo xamante ne bii dañ koo yàq doomu aadama boo xam ne dañ koo yàq ci anamu liggéey place boo xam ne dañ koo yàq ci anamu liggéey incha allahu taala lii moom baaraam laay teg yàlla nag laa koy seereel waaye moom rek moo man moom la ñuy ñaan waaye wóor nañu wóoru Sëñ Tuubaa ne de yor nañ ci loo xamante ne bii lu wér la luñ sikk sàkkawut ci ñett yi ma la wax kër goo xam ne dañ koo yàq ba kenn mënu faa def dara ci anamu liggéey nit koo xamante ne dañoo yàq yaramam ba nga xamante ne bii moom mënatul dara ci ay def-def ak nit ko place boo xam ne dañ koo yàq ba nga xamante ni kenn mënatu faa def la jàkk alhamdulilahi rabbil alamin kooku moom macha allahu taala kon da ngay fàttaliwaat numéro bi ak adresse bi incha allahu taala adresse bi mooy Parcelles Assainies unité 26 ci poste de santé 26 bi numéro de téléphone bi mooy 78 104 41 89 numéro tiwo bi mooy commercial bi 76 562 20 20 incha allahu taala Serigne Cheikh ak Serigne Cheikhouna fii ci Parcelles Assainies 26 ci poste de santé 26 bi. gannaaw bañ jógee ci tojub liggéey nga xam ne liggéey daf koo jàpp mu jaaxle lool tubaarkàlla bu ñuy Serigne Cheikhouna nee na moom tubaarkàlla moo xam kër gu ñu def liggéey bu ñu borom ñëwee ci Serigne Cheikhouna mën na ko ci dimbale ba tubaarkàlla mu dem dëkk ci nam ko neexee samp nit ci palaasam maanaam nit ki war liggéey ba sonn yàlla dogal ñu jël ko ci bërëb mu fay liggéeyee bëgg sàmm bërëbu liggéey kaayam ndax bu ñëwee ci Serigne Cheikhouna mën na ko fa dëgër laayam goo xam ne tubaarkàlla mën na faa nekk ba ni mu ko soobee mu jóge fa macha allahu taala loolu day mbir mu am solo lool ndax jamonoy léegi ji nit dafay nekk ci barab di liggéey di yëngatu di fa am teraangaam aju ci ay kilifaam ay waajuram yaakaar ko njabootam yaakaar ko mu nekk ci barab di fa liggéey un bon jour rek nit ku mel ne
ci misaal Serigne Cheikhouna ne kii daal place bi mu am faaw mu jële ko fa def ay pexe ba mu jële fa waaye lii loolu moom alhamdulilah képp koo xamante ne bii loolu rek moo la yitteel ci place bu mu mën a doon moo xam entreprise la moo xam fu mu mën di doon incha allahu taala saa boo ñëwee ci ñun incha allahu taala noo ko bëggee danañ la ko defalee noonu ndegam som yàlla danañ la fa samp ba nga xamante ne bii samp gu wóor lay doon te képp koo xamante ne bëgg na dafaa jële bu amu chance moom moo fay jóge ndegam som yàlla ku bëgg ay kayit papier maanaam mbirum tukki borom tukki wala ngay bëgg kayit yoo déposé incha allah taala waaw dañ ci am nañ ci ay tegtal bu baax a baax nag am nañ ci ay tegtal bu baax a baax waaw tabarkalla kon dafa mel ni yi ñu waroon a joxe ci ay laaj nga xam ne yitteel na askan wi jamono ji ñu toll tabarkalla jàllale nañ ko ñi bàyyi xel ci ñaari seen yi nga xam ne tey ñoo seeti woon Serigne Cheikhouna muy Vision Rewmi ak Mara Seck TV buñ ko seetaanee ku ci bëgg jokk Serigne Cheikhouna numéro yaa ngi noonu ngeen gis seen bande écran bi Serigne Cheikhouna li nga xam ne waroon nañ la koo laaj te laajuñu la ko wala nga bëgg koo jàllale nga xam ne yow yaa ngi ciy yëngu lan la loo xam ne waroon nañ la ko laaj te dañ ko suñu xel génn ci ba laajuñu la ko waaw kay jërëjëf Serigne bi xam nga xam-xam dafa yaatu lool te alxuraan moom dafa ëmb lépp te sunu réew mii di ñu nekk di Sénégal itam yàlla dañu fay defal tawféex ak naataange joo xamante ne bii ci biir asjaar yi nga xamante ne ñooy garab yi am na ay xam-xam yu amaam solo yoo xamante ne bii ñu ngi fi moo xam xob la wala ren bi la wala xas mi la te yooyu yëpp it anam yu dagan la des koy jëfandikoo te xam-xam yooyu alhamdulilah yàlla def na ci tawféex ñu am ci as lëf loo xamante ni mën a sajee laay biir nit ñi comme ni nga ko waxee ci biir laaj yooyu noonu am na ci yeneen yoo xamante ni bi amaana laajte bi àggu fa ndax ci biir jigéen ñi ci lay dellu siwaat ndax nit dana toog biir bu yàgg te du sëy te du xam lu ko tee sëy te loolu it bari na ci suñ jamono jii nii loolu nag ci ak xeetu taxaw lay doon ci yenn anam la taxaw itam mat naa bàyyi xel lool loolu itam incha allah képp koo xamante ni bëgg nga borom kër incha allah taala soo fi ñëwee suñ borom def na ci ay tegtal ñaareel ba tamit dina ñëwaat ci mbirum jigéen ñi ba tey jamono jii nga gis ngay gis ni la majeure partie ci jigéen ñi suñuy am tout tànk dañuy am jafe-jafe lool waaye laa suñ amee tout tànk daanaka du taxaw masalan buñ ko amee ci seen biir laa bëgg a wax yàqu-yàqu yi dafay bari lool yooyu it la koy waral la koy sabab bari na am na ci nag ay tegtal yoo xamante ne bi incha allah taala am na fi boo xoolee léeg-léeg xeetu opération yi bari na waaye xeetu am tout tànk yi muy dellu yi tamit bari na wax dëgg yàlla ku sañoon boo amee tolloo foofu boo amee tout tànk mu taxaw incha allah jigéen ngay gis régal muy retard waaw kay tabaarkalla loolu itamit maa ngi ko doon bëgg a fàtte sax moom it am na fi ay tegtalam bu baax a baax incha allahu taala yi ma la wax daal yëpp koo xamante ne bi ñëw na fi incha allahu taala des na la ci mën a dimbale te yàlla tax moom même jigéen gi nga xam ne régalam day jege lool day waaw loolu lépp xam nga xeetu feebar lay doon comme nag alhamdulilah jàng nañ diine ñun buñ xamee ci anam bi muy doxee rek yàlla mën nañ cee defal tawfeex bu ñu jëflante moom loolu dina mën a saa Serigne Cheikhouna ca alxuraan rek lay kii wala dafay jëfandikoo sunguf waaw wax nga xam nga léegi wax naa la ko léegi ci sama biir wax nee naa la alxuraan dafa ëmb lépp waaye tamit nee naa la Sénégal réew la moo xam ne réewum barke la ndax asjaar yi fi nekk muy garab yi dafa bari trop te garab yi seeni xob njariñ la seeni ren njariñ la seeni xas njariñ la te yooyu yëpp yi tamit ci anam gu dagan lay doon incha allahu taala ndax doonut loo xamante ne bii luñ xaraama la wala luñ siib la day det fa lillahi alhamdu wa shukru moo tax nag dañ koy faral léeg-léeg di ci jëfandikoo bu baax a baax incha allahu taala Serigne Cheikhouna lan lay tàggoo xanaa sant leen yéen ñi nga xamante ne bii yéen ñu seet si woon tey fii ci Parcelles Assainies 26 muy yéen ñi nga xamante ne yéen waa Vision Rewmi ak Mara Seck TV ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ndax lii kat possibilité la waaye ndax njariñul askan wi rek moo leen tax a jóg te it ñu mel nii lu mel nii da ciy baax lool incha allah ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal seen site bi fu ngeen bëgg mu àgg fa rek
yàlla na ko fi sunu borom àggale incha allah taala te it di leen gën a ñaax ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey parce que lii am na solo trop macha allah taala ñoo ngi sant nag Sénégal ñëpp muy biir réew meeg bitim réew bàyyiwuñ kenn képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu ñoo ngi lay sant di la gërëm day dañu ñëwoon rek ngir laayante biir xam ne nag wax dëgg yàlla lii lu am solo lu am njëriñ la xam-xam it mën na fee tëdd di nelaw te buñ ko yeewul du yeew loolu rek a tax ñuy ñëw di leen ko jàllale ngir laayante biir rek waaye daanaka mën a soon na ko bañ a def sax waaye nag comme noonu ma ko waxee rek incha allahu taala xanaa ma di leen laay biir benn xasida boo xamante ne bii lu am solo rek ngir ba tëjee ko kàddu yi te képp koo xamante ne bii aajo rek ko tax a jóg incha allahu taala su ko jëfandikoo ci anam yiñ ko sante wala yiñ ko waxee mën na saafara aajam incha allahu taala xasida boobu nag mooy Mawaahibu Naafi nga xam ne moom za nafin bila darar la mooy njëriñ yu ànd ak lor te gaaw lool ci may ay xéewal incha allahu taala képp ku koy jëfandikoo nag ci anam bii nga koy jaaree bisub altine wala bisub alxames nga jug 7 heures du matin jàpp ba seen toog jublu penk julli 2 raka waaye waxtu woowu sax dafay xaw a léeg-léeg bu tombewul jant bi génn dafay xaw a ñàkk a dagan ci naafile wala dañ koy xaw a sib daal bu jant bi génn moo tax boo ko mënee rek nga toog jàpp ba seen jublu penku fas yéene nag bu baax bala nga tàmbali nga jàng xasida gi soo agsee ci asbil sutuur yi aslih umuur yi kaffir xuyuur yi bila kidaa yi nga adat sa tur ak sa sant nu mu toll nga sikkar ku bayit woowu te boo koy sikkar bu doon 594 da ngay def 4 soo ko def 90 doo ko def 500 ci misaal rek laa leen jox nag nga continuer ba ca inni aqulu wala yamilu li man yasuulu ma jiraa yi nga ñaan sa aajo boo ñaanee sa aajo ba noppi nag teg ci yaasal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib duaa yi boo ko defee foofu noonu mën nga sikkar xasaayid gi moom itamit bayit woo mën nga ko jël nga baamtu ko 236 yaakaar naa sama juumul mooy addatu kun fayakoon incha allah taala nga àggale xas dëgg loolu moom saa boo ko defee incha allah ajjoo ci mënoon a faj incha allah suñu borom da koy saawara ci sa doom yàlla jërëjëf di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf ñu ngi sant bu baax di la sant yi bu baax a baax Serigne Cheikhouna ci dalal gi nga ñu dalal fii ci sa kër ci Parcelles Assainies unité 26 ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm di wax mboolem koo xam ne lii ñu fi lim yëpp am na lu ci daje lenn ci yow nga bëgg ku la ko saafaral numéro yaa ngi nii ci bas écran bi nga bàyyi ko xel nga jël ko nga jokkoo ak Serigne Cheikhouna muy ku yaru ku dal ku teey ku bëri jàmm lool te woyof lool te xam-xam bi ko yàlla dénk macha allah mu jëm ci wàllu alquranul karim génnu daray diine kon noo ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant suñu mbokki internet yi bàyyi xel yëpp di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaa ngeen jëf